Cheikh Anta. indi nañu ndaw soo xam ne daal nee na jëkkër ji da koy torturer. waaw torturer la wax. waaw Thiès. nee na daal jëkkër ji. déedéet da koy torturer. waaw. nee na daal jëkkër ji da koy dóor da koy def man daal wax na yu baree yoo xam ni. moom femme bi. waaw Cheikh Anta moo ko fi envoyé xam nga Cheikh Anta moom daa bari bagage. déglu ndaw si li mu wax. problème bi daal mooy dafa am ku nekk Thiès fii benn entraîneur la équipe navétane lay yore mais sacrifice su ndaw jigéen moom lay jël pour di ko mën a liggéeyee ci affaire coach am ci la yaakaar daal. moom di gagné. waaw ci la yaakaar pour muy gagné. day ñëw takk la bu la takkee ba jël sa ndaw moom pare na ci yow loolu la ci soxla. yow dala kaa def. man la ko def. naka la ko defee. waaw man nu ma ko defee mooy daf ma ñëw takk proposé takk jàkk. fan ngeen xamante ba mu takk la. Thiès fii lañ xamante mu proposé ma takk jàkk. ñu def takk jàkk bi. takk jàkk maanaam. takk simple. mooy takk jàkk kese. mu proposé ma takk jàkk bi léegi bi ma defee takk jàkk bi. ci la ñëwee mu toog ñaari fan ñetti fan. mais non takk jàkk dafa ñëw proposé la takk. est-ce que dem na say waajur est-ce que yow xam nga ko. dem na ci samay waajur. wax seen sa waajur yi. ne dafa bëgg soxna. waaw ñoom tamit dañ amoon ne foogoon ne du kii jëf jooju du ci dox. yow bëgg nga ko yow bi ngay dugg ci moom. man bu may dugg ci moom fooguma woon ne nii la mel aussi wax dëgg yàlla fooguma woon ne nii la mel. dafa ñëw rek gis na ne bëgg naa la. waaw dafa ñëw yow aussi nga ne ko bëgg naa la. ne ma bëgg naa la. waaw te xam nga ku amul ku ay parents da ngay foog ne bu la nit bëggee te yàlla tax rek mooy fu nga suturloo sama papa ak sama yaay yëpp dañoo génn àdduna aw ma mag bu góor dama doon liggéey mais léegi sama liggéey yëpp dafa arrêté mënatuma liggéey ndax bu mu jëlee anam bu mu ma jëlee bëccëgu ndaram kàmm la ma jëlee. nu mu la jëlee. waaw moom dafa ñëw benn jour. bi ñu takkee jàkk ji ba pare. bu ñu takkee dafa ñëw sa kër. bu mu ñëwee suñ kër mu fekk maa ngi togg añ mu ne ma kaay dama la soxla léegi ni ma ñëwee noonu dugg si biir néeg bi noonu ci la ma poñee forcé ma ci yëre yi ma doon toggee waañ mu forcé ma jëlee ma noonu nu ma jëlee nag mu doon jëlin bu métti mu gaañ ma gaañ bu métti. pour tëdd ak yow daal. waaw pour tëdd ak man mu jël ma jëlin bu métti gaañ ma gaañ bu métti sama ndaw moom moo ko jël ndax moo ma xamal góor ci moom laa xamee góor moom waaw mu jël ma anam bu métti ba tax ne nu ma jëlee bu ma jëlee la daw ba fi may wax ak yow nii dama am problème pour ma dox problème la anam nu ma jëlee sama kanam bi yëpp dafay métti si nu ma jëlee sama ordonnance yaay. moo tax xanaa mënoo dox ni. moo tax waaw loolu moom teye ainsi loolu moo ma teye waaw ordonnance yaa ngi nii yëpp tegu waaw après ci laa demee hôpital ñu ne damay def IRM mais IRM bi 150 000 la te yàlla rek a tax lii may wax ni nëbbu ma ko benn autorité même bu dee le président de la république sax bëgg naa mu dégg li may wax ni wala Marème Faye Sall mu dégg lu may wax li mu xam ne ñu ngi toroxal jigéen ba léegi fii ci surtout fii ci Thiès. bi mu ñëwee ne dafa bëgg a jot soxnaam. waaw yow am nga loo ko tontu loo ko wax. dafa njëkkoon ñëw mu ne comme takk nañ la dama la bëgg a jël. bu mu ne dama la bëgg a jël ma ne ko non du si anam bii ndax yow mënoo ñëw nga def takk jàkk kese nga xëy rek ñëw ne danga may jël yow indi woo dara amul dara loo indi takk jàkk kese nga def. maanaam booy jël sa soxna il faut nga naayal koog yooyu yu mel noonu. waaw defu ko booy jël sa soxna am na anam boo xam ne moom nga ko jëlee ni yàlla wax ci sariya tànkee ko noonu mais moom defu ko dafa ñëw bëccëg ndaram kam ñëw poñe ma mel ni. seen waa kër xanaa nekkuñu fa woon. waaw nekkuñu fa woon. fan la ko defee ci biir néeg bi wala fan. ci biir néeg bi la ma ko defee. mais yuuxuloo waxoo dara aussi. yuuxu naa ba xam ci ay loxo. loolu moom def naa ko yuuxu naa ba xam ci ay loxam. mu dem ba ma. waaw mu dem ba ma. affaire mystique la koy defee. seet jigéen ndaw yi muy jël ci jigéen mystique pour gagner. moom ndaw lay wër ci jigéen mu takk la jël sa ndaw moom lay daal lay fabriquer pour équipe kam gagner. am na ñu ko def. waaw man de def na ma ko man. bu mu defee affaire bi defaat na ko ñaareel yoon loolu it beneen bëccëg la. bu la jëlee ba pare. dafa ñëwaat encore pour jëlaat la deuxième fois. ñëwaat na encore pour jëlaat ma encore deuxième fois. noo def. jour boobu tamit dafa ñëw ne daf may jëlaat. ma bañ aussi ndax tamit wéeru ma ak nu ma jëlee aussi ma bañ te bu mu ñëwee dafa jël benn col boo xam ne moom la jël si def ci baat bi takk sama loxo jëlee ma noonu. moom bu la xasee bu jëlee sa ndaw mooy may na la sa baat day taxaw ne la may na la sa baat pare na si. aw ma ndey aw ma bàyyi yàlla ak yeneen bi de laa fi def. da koo siif. siif sa jabar. waaw. jabaram la. même su nekkee jabaram am na noo xam ne waru ko waru ko. Cheikh Anta dina fi indi lu ne. Cheikh Anta dina fi indi lu ne de waaye ndaw su fekkee nii la demee day. waaj da koo siif.
non lu tax mu ne moom dafay jël ndaw jigéen di ci def ay bagaasam pour mën a réussir mission entraîneur nawetaan bi mu doon. ah xaw ma ndax loolu la am de mais am na ñuy def loolu nag jamono jii may wax ak yow am na ndaw su tudd Maam Jaara ju nekk Tuubaa xaw ma Jurbel. waa ji lii même chose la ko def maanaam dalay takk jël sa ndaw ba pare sër ba ci boppam la soxla su ci jotee fase la da koy jàllal nag jox na comme Maam Jaara moom waa ji jox na ko 1 million bi mu koy takk te jànq rek lay takk su la ko defee pare day fexe ba récupérer sër bi ba pare dootoo ko gisati am na ñoo xam dañuy wër di def loolu ci dëkk bi moo tax may wax toujours parents yi ñuy def investigation ci kii takk seen doom te bañ di bazarder seen doom man miim réew est-ce que man réew mi duñu dox ba si yàgg nit ñi doxee bopp looloo fi am de ndaw si mi li mu wax xaw ma am na amul ko dégg de yéeme na de jël sër ba yóbbu am luñ ci liggéey li ci liggéey ay bagages yéeme na de mais man li ma xamoon ci jamono mooy mais yow nekkoo entraîneur deuxième division nekkoo entraîneur première division nekkoo entraîneur équipe africaine nekkoo entraîneur Real nekkoo entraîneur Paris Saint-Germain nawetaan nga xam ni entraîneur mbaa duñ ko fay 50 000 mbaa 100 000 est-ce que loolu muy def pour entraîneur la soo demee pour leneen la da ngay dem ñu laaj la ko de am na ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey dañuy dem ci dëkk buñ leen xamul toog fa bañ am ci ñoom confiance ñu takk fa xale soo leen takkee xale ba mu seq ak yow li mu seq ak yow pare mu jël ay bagaasam ni fes li mu soxla woon mooy loolu lam koy doyee nag ñoom ñoo ko xam. waaw surtout dëkki kaw yi nga xam ne du am benn obligation amul ay papier de mariage. amul ay kii ak yooyu dugg ni leen dugg yombee noonu la leen génn di yombee. voilà c'est ça loolu mooy problème bi. loolu jërëjëf Cheikh Anta. voilà yu mel noonu nag na porter plainte daf ko war a porter plainte su fekkee ma ngi ci dëkk ba ñuy ab entraîneur kay bu nekk ci ab dëkk yow mën naa jàpp da ngay xaar ba mu am match rek. bañ moo ne ko 2-0 nga ñëw jàpp ko yóbbu. xam ne loolu bu doon tax a gagné match sax Panama mooy jël coupe du monde bi. mi ngi noonu de Panama men. gisoo seen supporter yi ci mondial. waaw. bana fu ñu jëm. su la neexee ñu dem HLM Grand Yoff. ayca.